أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ومن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وآله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di wax alhamdulillahi rabbil alamin di sant Yàlla bu baax parce que moo ne la in zakartum la azidannakum ngeen ma sante ma dolli leen julli salmal ci suñu sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy seetaan ànd ak télé bu mag bi nga xamante ne mooy Baol Média Production nekk ci diwaanu Touba Refane ñuy àddoo ci studio Cherif Nar Faye tey nag ñu ànd ak yéen ci émission Wassaya Ramadan muy am chaque mardi ñu koy ànd ak suñu soxna yu tedd yi muy Aïssa Faye ak Khadijatou Ngom Wassaya Ramadan nag su ngeen ko déggee mooy ndenkaane koor balaa ñoo continuer di wéyal liggéey bi dañ leen di jox ñu nuyoo Aïssa tafaddali bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawlu wa ba'du assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki julit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu ak te di leen baal ak ci barke weeru koor wu tedd wi di ñaan Yàlla sunu borom mu boole jégal ñu ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu képp koo xamante ni mu ngi seetaan seen bu mag bi nga xamante ni mooy BMP TV nekk fii ci diwaanu Refane waaye di àddoo ci studio Cherif Nar Faye waaye di nuyu képp koo xamante ni mu ngi liggéey BMP TV rek ñu ngi lay nuyu bu baax te di la baalu ak waaye jël nuyoo bi teg ko ci loxo ki nga xamante ni mooy Alxaaji Faye mu jottale ko ci ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey BMP TV waaye di nuyu tamit képp koo xamante ni mu ngi seetaan Baol Média Production tey nag ñu ñëwoon comme ni ko soxna Penda waxee ci seen émission Wassaya Ramadan muy ndenkaane koor nga xamante ni ñu ànd seeg soxna Khady ak soxna Penda ñoom tamit maa leen di nuyu bu baax a baax kon émission bi noonu lay demee. soxna Astou jërëjëf kàddu yi rafet na macha allah yal na yàlla barkeeral la te yokk xam-xam bi incha allah dañuy jox kàddu bi rek soxna Khady tafaddali. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi allazii hadaana li haazaa wa maa kunna linahtadiya lawlaa an hadaana allahu inna fi zaalika la zikraa liman kaana lahu qalbu aw samu huwa sa'iid mbokki jullit yi di dolli di sant Yàlla suñu boroom moom mi nga xam ne nii moo ñu may tey kattan ñu toog fii mën a waxtaan ak yéen ndax Yàlla moo wax ca aaya bu tedd ba wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha kon alhamdulillahi ala kulli haal alhamdulillahi hatta tarda di leen nuyu ci nuyu lislaam nuyu waa aljanna allah wahiya assalaamu alaykum wa rahmatullah di nuyu tamit ñi nga xam ne nii ñoo jiite Baol Média Production mooy suñu mag suñu xarit Alxaaji Faye di ko ñaanal tamit yal na ko Yàlla taxawu ba fépp bu mu bëgg a yegg yal na ko Yàlla suñu boroom eggale di nuyu tamit ñi nga xam ne nii ñoom laa bokkal plateau bi mooy soxna Penda ak soxna Aïssa ñoo ngi leen di nuyu bu baax kon xam naa dañuy bàyyi kaddu gi ak soxna Penda. waaw soxna Khady ñu ngi lay jaajëfal kaddu yi rafet na macha allah yal na la Yàlla barkeelal tey nag ñu ngi ànd ak yéen comme niñ ko njëkk a waxee ci émission Wassaya Ramadan suñu thème du jour nag nekk ci jëmmi weeru koor mooy lan ak ngëneel li ci nekk moom lañ fas yéene waxtaane incha allah balaa ñuy guddal rek dañuy dugg ci émission bi directement incha allah ñu commencé suñu question ci soxna Khady liñ lay laaj tey mooy weeru koor boo ñu ko doon leeral tey lan mooy weeru koor jëmmi weeru koor mooy lan. waa soxna Penda macha allah laaj bi am na solo trop te buñ koy tontu tamit dañuy ànd ak mbégte pour tontu ko mu nekk laaj boo xam ne nii tamit macha allah li nga xam ne nii mooy saxru Ramadan muy weer bi nga xam ne nii mooy siinatu suhurul uxra mooy taaru yeneen weer yi mooy weer bi nga xam ne nii ñu ngi ko wàcce ci yonent bi ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallama te ci biir weer woowu ci lañ wàcce li nga xam ne nii mooy nuurul xulub ñu koy wax alquranul karim te mooy weer bi nga xam ne nii tamit ci lañ wàcce guddi gi nga xam ne nii malaaka yëpp ci la ñuy wàcc yooyu yërmande yi di sabar Yàlla suñu boroom ba bet seet ci guddi ci weer woowu la nekk mooy weer bi nga xam ne nii tamit
ñu ngi ko wàcce ci yonent bi ginnaaw bi yonent bi gàddaayee jóge Makka dem Madina ndax ku ne xam na ne yonent bi dañ kaa sonaloon Makka bi nga xamee ne ni yéefar yi sonal nañ ko ba mu jot ndigal pour gàddaay dem Madina bi mu amee li nga xam ne nii mooy 2 at ci Madina ci la ko yàlla suñ boroom subhanahu wa taala dal di wàcce li nga xam ne nii mooy saxru Ramadan mu ngi ko wàcce ci moom mu nekk bésub altine bi mu gàddaayee ba am 2 at ci la wàcce li nga xam ne nii mooy saxru Ramadan te kenn ku nekk xam na ne tamit yonent bi mu ngi génn àdduna bi mu gàddaayee ba am 10 at ak benn kon yonent bi kon moom juróom-ñeenti at la woor mooy weer bi nga xam ne nii tamit li ci nekk ci xayraat soo ko doon lim fii ba suba kenn xamul nu mu toll mooy weer bi nga xam ne nii dafa nekk ci année bi 12 mois yàlla dal di jël benn weer boobu rek jagleel la ko pour nga woor ko mooy tukki bu yàgg bi nga xam ne nii tukki na ba am 10 weer ak benn mu daal di ñëw ci 10 weer yi ak 2 mooy tukki bi nga xam ne nii dafa mel ni dañ koo laaj yow fan nga dëkk mu ne leen man de sama wàccuwaay fan fi ma jógee mooy ci yàlla suñu boroom mi nga xam ne nii moo bind doomu aadama xamal ko loo xam ne nii xamu ko woon te man tamit fan laa dëkk maa ngi dëkk ci xoli jullit yi nga xam ne nii dañoo ragal yàlla te ndax bu ñu waxee jullit ak jullit yi ragal yàlla foofu dafa am ixtilaaf ba tey ndax bu ñu waxee jullit mooy ki nga xam ne nii wax na ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah waaye bu ñu waxee jullit bi nga xam ne nii ragal na yàlla kooku mooy ki nga xam ne nii su wax na 2 baati seede yi ba pare dal di koy wax ci lamiñam defe ko ci xolam jàpp ko ci xolam defe ko tamit ci li nga xam ne nii mooy aljawaare te mooy weer wi nga xam ne nii dafa nekk ay moroomi weeram te li ci nekk ci ay xayraat nekkut ci yeneen weer yi mooy weer bi nga xam ne nii ci la ñuy tënk seytaane mooy weer bi nga xam ne nii ci la ñuy ubbi bunti aljanna mooy weer bi nga xam ne nii ci la ñuy tëj bunti safara nga xool ba tey kéemaani yàlla suñu boroom ndax boo xoolee sahru Ramadan mu ngi nekk 7 xaraf nga dem ci aljanna moom tamit mu ngi nekk ci 7 bunt ba tey yàlla day feeñal magam gi foofu ci ay kéemaanan tamit mooy ci sahru bi ak li nga xam ne nii mooy abwaabul janna mooy weer bi nga xam ne nii tamit dañ kaa xaaj 2 xaaj bu njëkk bi mooy li nga xam ne nii yàlla da cee def yërmandeem beneen xaaj bi yàlla def ci li nga xam ne nii mooy mafira kon xam naa dañuy daaneel fii jox soxna Penda kaddu gi. waaw soxna Khady ñu ngi lay jaajëfal tontu bi am na solo macha allah yaakaar naa ne dina leer ci ñëpp ñi nga xamante ne ñooy seetaan télé bu mag bi di Baol Médias production di ànd ak ñun ci waxtaanu koor Wassaya Ramadan. mais tamit ci biir tontu bi ba tey yaa ngi wax ne dafa am farq baynal mu'min wal muslim foofu tamit boo ñu ci mënee leeral pour ñu téléspectateurs yi ñuy seetaan pour mu leer. waa farq baynal mu'min wal muslim ku ne xam na ne tey jii bu ma ñëwee. fekk la nga taxawee comme ça yow nga wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah man amatuma sañ-sañ ne la yow doo julit ndax gis naa nga wax 2 seede yi ba pare mais su ma gisee tamit comme soxna Aïssa mu wax 2 baati seede yi ba pare dal di ko jàpp ci xolam di ko jëfe ci ay cëram tamit wax ko ci li nga xam ne nii mooy lisaanam boobaa sañatuma ne kii nii moom du julit kooku sax mooy mu'min mooy julit dëgg soxna Penda. waaw jërëjëf macha allah yal na yàlla barkeeral la te yokk xam-xam bi incha allah kon dañuy rafetlu kàddu yi rek ci ànd ak yéen seen émission ba tey Wassaya Ramadan ci télé bu mag bi di Baol Médias production Touba Refane ci studio Sarif Nar Faye suñu deuxième question dañ koy jagleel soxna Aïssa Faye tey boo ñu doon waxaat ci fadaayilu Ramadan génne li nga xamante ne moom la weeru koor am lan nga ñu ci leeralal. waaw soxna Penda comme ni ko soxna Khady waxee rek ndax weeru koor moom dafa nekk weer woo xamante ni yàlla sunu borom moo ko xeewalee jullit yi ndax soo xoolee at mi muy nekk 2 weer ak 2 mu jël benn weer rek ne weer wi rek saa bu ñëwee da ngeen koy woor weer wi nag lamboo ngëneel yu bari yoo xamante ni xaj na fi ba suba buñ ko doon lim du jeex waaye rek si dañ koy gàttal daal di wax li nga xamante ni rek xam nañ ko si weeru koor si njëriñ yi nga xamante ni lamboo na ko. weeru koor nag nekk weer woo xamante ni lépp loo xamante ni rek jaam bi def na ko si lu baax yàlla sunu borom daf koy fulal ba nga xamante ni da siy am yool bu yaatu
nga xamante ni mooy weer wi nga xamante ni si lañu wàcce alxuraanu karim nga xam ne yàlla sunu borom mu ngi wax ci suratul baqara aya 85 mu ne sahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan mu ne weeru koor mooy weer wi nga xamante ni alxuraanu karim si la commencé wàcc si laylatul qadri alxuraan googu nekk loo xamante ni dafay gindi nit ñi siraatal mustaqim di teqale li nga xamante ni mooy dëgg ak neen mu ne weeru koor woowu képp koo xamante ni fekk nga ko am kattan te wér te sarti koor daje si yow su boobaa nanga ko woor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaa tamit ne inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayaan yadxulu minhu saa'imuuna yawmal qiyaama laa yadxulu minhu ahadun xayruhum mu ne si aljana am na buntu buñ naan rayaan nga xamante ni ëllëg yawmal qiyaama ñi nga xamante ne ñoo woor rek ñoo si dugg nga xam ne bu ñu duggee rek dañ koy tëj keneen du ci dugg lu ñi nga xamante ne ñoo doon woor kon weeru koor dafa nekk weeru woo xamante ni weeru ngëneel la weeru xiiwal la kon suñuy wax ngëneel yi dañuy wax bi nga xamante ni moo si jiitu mooy sahru xufraani zunub dafa nekk weer woo xamante ni suñu borom da si jégale ay bakkaar nga xam ne nit ki lépp loo xamante ni def na ko si bakkaar lu mu rëy rëy rek incha allah mu tuubee suñu borom mën na ko koo jégal rawatina nag si weer yi nga xamante ni mooy weeru koor ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbihi képp koo xamante ni woor na weeru koor ni nga xamante ni la ko yàlla suñu borom santaane ak rafetal ak ragal yàlla ak yéene gu sell suñu borom kat dina ko jégal bakkaaram yi nga xamante ni moo ko jiitu woon kon weeru koor dafa nekk weeru woo xamante ni jaam bi da si war a góorgóorlu daal di tuub jéglu la nga xamante ni moo ko jiitu woon si ay bakkaaram ngir yàlla suñu borom jégal ko borom xam-xam yi sax dañuy wax ne sagan weesuwul nit dugg si weeru koor ba gën te jégaluñ ko ay bakkaaram kon nit ki lu mu sagan weeru koor mu jotee lépp lu mu doon def si lu ñaaw war na ko mën a bay góorgóorlu si weeru koor wi jaamu yàlla jéglu ko ngir mu jégal ko la nga xamante ni moom moo ko jiitu woon si ay bakkaaram ñaareel bi si ngëneel li nga xamante ni weeru koor am na ko yàlla sunu borom dafay tëj li nga xamante ni mooy bunti safara waaye tëji bunti aljana daal di toroxal nga xamante ni mooy seytaane ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi wax si benn xadis ne iza jaa ramadan futixat abwaabu rahma wa xuliqat abwaabu jahannama wa sulsilati shayatin mu ne weeru koor mu dikkee dañuy tëj li nga xamante ni mooy bunti safara yi waaye tëji li nga xamante ni mooy bunti aljana daal di tënk nga xamante ni mooy seytaane ngir li nga xamante ni mooy jaam bi mën a góorgóoru jëf lu baax ngir mu am yaakaar ne kat ëllëg yawmal qiyaam dina am yool bu mag waaye toroxal seytaane te tënk ko ba nga xamante ni mooy yàlla dafay wàññeeku nga xamante ni jaam bi dina mucc si ay mooy yàlla yu bëree bëri kon weeru koor loolu bokk na ci ngëneel li nga xamante ni làmboor na ko ñetteel ba nga xamante ni bokk na si njëriñ yi nga xamante ni weeru koor am na ko mooy laylatul qadri nag daanaka yaakaar nañu bëri xam nañ ko muy guddi goo xamante ni guddi gu mag la comme ni nga xamante ni alxuraan nettali na ko ne laylatul qadri xayrun min alfi shahri nga xamante ni mooy guddi nga xamante ni moo gën fukk juney weer yàlla sa waxu ne comme juney weer la ñoo bokk ngeen waaye nag xayrun min alfi shahri moo gën juney weer nga xamante ni ngëneel lu bari la lamboo guddi googu nag nit ki jaamu si yàlla magal ko def si li nga xamante ni moom la sunu borom santaane moo gën ki nga xamante ni jaamu na juróom juney at kon guddi gi laylatul qadri guddi gu am solo la ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne man qaama laylatul qadri imaana waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbihi képp koo xamante ni taxawal na laylatul qadri si gëm yàlla ak ragal ak selal sunu borom tamit dina ko jégal bakkaaram yi nga xamante ni moo ko jiitu woon waaye nag borom xam-xam yi utee nañu si laylatul qadri googu si ban bés lay nekk si weeru koor waaye ñii ne nañu si ñaar fukki fan ak juróom-ñaar si weeru koor lay nekk ñii ne si fukki fan yu mujj si weeru koor bés yi nga xam ne dafa tool si la laylatul qadri nekk waaye li gën a wër daal te am mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne taxaru laylatul qadri fi ashri awaaxir min ramadan guddeeg laylatul qadri na ngeen ko séentu si fukki fan yi nga xam te ni moom mujj si weeru koor kon laylatul qadri daal képp boo xam te ni bëgg naa taseeg moom na góorgóoru si weeru koor yépp jaamu yàlla magal sunu borom rawatina fukki fan yi nga xamante ni moom mujj si weeru koor te laylatul qadri tamit dafa nekk guddi goo xamante ni malaayika yi dañuy wàcc ñëw ba si asamaan suuf di sabal sunu borom waaye tamit di andi ay xiiwal ak ay barker am nañu wax sax ne bés boobu si laylatul qadri si la malaaka yi di andi dogal li nga xamante ni moo war a xew si at mi ak li nga xamante ni nit ki moom la war a am ci at mi si lañ koy daal di andi si laylatul qadri kon laylatul qadri nekk na guddi goo xamante ni gu am solo la nekk si weer yi nga xamante ni mooy weeru koor kon ñu ngi ñaan yàlla sunu borom mu baaxel ñu magal ñu fekkee tal li nga xamante ni mooy laylatul qadri bokk na si ngëneeli koor mooy
ana fiihi yustajabu da'watu saa'im yàlla sunu borom dafay nangu ñaan ki nga xamante ni dafa woor parce que woor dafa nekk palaasu nangu ñaan rawatina nit ki bu demee bay dog ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na salaasatun laa turadu da'watuhum ñett ñi duñu delloo seen ñaan mu ne ko mu kan ak kan mu ne ki nga xamante ni dafa woor ak ki nga xamante ni imaam bu maandu la ak ki nga xamante dañ ko tooñ kon ñett ñooñu kenn yàlla sunu borom delloo seen ñaan kon lu ñaan rek sunu borom daf koy nangu kon weeru koor dafa nekk weer woo xamante ni weeru nangu ñaan la kon war nañ si góor bu baax selal daal di ñaan li nga xamante ni mooy suñuy soxla ngir yàlla sunu borom defal ñu ko waaye tamit jégal ñu suñuy bakkaar niki noonu tamit dem umra si weeru koor tamit am na ay njëriñ kon bokk na si njëriñi weeru koor nit ki dem umra nag buñ ko waxee daa nekk comme xaj la moo ko xaj sorewut parce que bu fekkee xaj dafa nekk farata umra nag nekk li nga xamante ni mooy sunna daa nekk loolu mooy différence bi ak si yéen yi nga xamante ni manasik yi nga xamante dañ koy def si xaj ak umra foofu la ñu xaw a am différence tuuti mais daa nekk benn la kon umra si weeru koor am na njëriñ yu bëree bëri kon xam naa soxna Penda foofu la ñuy daane suñu kàddu si njëriñi koor di la jox rek nga egli émission bi. waaw soxna Aïssa ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yu sell yi nga xamante ne yëkkati nga ko fi sànq mu nekkoon ci nga xamante mooy fadailu Ramadan ci ngénneelu koor nga ñu ci doon leeral ba tey ñu ànd ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun ci télé bu mag bi di Baol Média Production mais dafa am loo xam ne daf ma xaw a leen ci tuuti ci laaj bi mooy bi nga ne dañuy tijji bunti safara yi dañuy tëj bunti safara yi tijji bunti àjjana ndax loolu ci weeru koor rek lañ koy def wala. waaw soxna Penda laaj bi am na solo trop waa loolu si weeru koor rek lañ koy def weeru koor rek moo am mooy weer wi nga xamante ni bu dikkee rek si lañu tëj buntu sawara tijji li nga xamante ni mooy bunti aljana loolu si weeru koor rek la am toroxal nga xamante ni mooy seytaane nga xam ne dañ koy tënk li nga xam te da ko def si xoli jaam yi di leen jaxase di leen jaq-jaqal ba xam ne duñu mën a def seen jaamu yàlla seytaane moom dañ koy tënk kon loolu weeru koor rek moo ko am. jërëjëf ba tey ci tontu bi leer na macha allah mais tamit li nga ne dañuy takk seytaane boobu dañ koy toroxal léegi xanaa ñiy def njuumte ci weeru koor bi naan seytaane leen topp ak ñoo leen di jaxase yooyu noonu xanaa seen nafsu la wala dafa am beneen seytaane buy génnaat. waaw am na loo xamante ni nit ñoom xam na am na ñoo xamante ne dañoo topp seen nafsu ba lu jóg rek ñu ne seytaane te am na loo xamante ni seytaane nit ki mooy topp nafsam topp li ko neex nekk ca. waaye nekkul ne seytaane kon weeru koor képp ku ci def mooy yàlla ko loolu la laa neex ndax weeru koor seytaane bi nga xamante ni moo dugg ci xol nit ñi di jaq-jaqale sunu borom daf koy tënk kon am na ñoo xamante ni ñoom ñooy topp seen nafsu def lu leen neex ba pare di ko jiñal seytaane loolu seen nafsu lañ topp mais nekkul ne seytaane moo leen dugg. jërëjëf tontu yi leer na xam naa classe ak Xadi gi dinañ ci bàyyi xel ci affaire yu bëgg yomb yi ñuy def ci weeru koor di làqatu di naan mbaa di jëw ak yu mel noonu ba pare naan seytaane leen ci poussé incha allah xam naa buñ dégloo émission bi nga xamante ne mooy Wassaya Ramadan ànd ak télé bu mag bi Baol Média Production dinañ ci bàyyi xel suñu troisième question dañ koy posé soxna Xadi mu tontu ñu incha allah mubasharatan soxna ñu ngi lay laaj lan kañ la nit di commencé woor kañ lay war ci nit ki mu commencé ko. waaw soxna Penda laaj bi am na solo trop mooy parce que sax booy xool loolu moo war a njëkkee mooy nit ñi kañ lañ war a commencer woor ndax woor war nañ koo commencer ndax l'islam lépp lu muy defal julit bi rek tegal na ko ne yi saat moom ngay jaar ndax l'islam looy def lu ne tegal na la ni yi saat moom ngay jaar awalan bi nga xam ne nii moo njëkk ci saat yi mooy ñeenti saat l'islam joxoon nañ ko saat bi nga xam ne nii moo njëkk mooy mbooloo moo xam ne nii ànd nañu te wax loo xam ne nii lu dul dëgg jom na leen ñooñu suñ ko toxaloo ci mbooloo mi nga xam ne nii dañ koy jële ci ñi nga xam ne nii wax lu dul dëgg jom na leen bu boobaa buñ ko waxee dañoo war a woor wala mbooloo mi nga xam ne nii wax lu dul dëgg jom na leen ñu jële ko ci ñi nga xam ne nii ñaar ñu maandu lañ bu boobaa dañoo war a woor wala ñaar ñu maandu ñooñu jële ko ci ñi nga xam ne nii mooy mbooloo mi nga xam ne nii wax lu dul dëgg jom na leen su boobaa dañoo war a woor wala mbooloo ñaar ñu maandu sax jële ko ci ñaar ñu maandu ba tey su boobaa dañoo war a woor ndax soo demee ci xadis bu tedd ba mu ngay wax ne suumu li ru'yatihi waftaru li ru'yatihi fa in amma alaykum fakmilu saabanu salatina boo demee ca xadis ba mu ngay wax ne woor leen su ngeen gisee weer wi woor leen su ngeen gisee weer wi te bu ngeen dog tamit bu ngeen gisee weer wi ngeen dog bu ngeen demee boo xam ne nii asamaan bi dafa am ay niir bu boobaa mooy motale leen saabaan bi mu nekk salaasuuna. waaw soxna Xadi ñu ngi lay jaajëfal tontu bi am na solo macha allah mais teewul dañuy dig ci biir question bi ba léegi danga ne
weeru koor bu ñu balaa ñoo commencé koor dañuy jëlee ci ñoo xamante ne ni dañoo maandu muy commencé ñaar jëlee ko ci mbooloo mbaa mbooloo jëlee ko ci mbooloo moo xamante ne dañoo maandu mais comme ça kenn bu ko gisee koo xamante ne xamuñu ko ci caaxaan maandu na ba pare du wax lu dul dëgg léegi kooku ndax bu seedee ne weer wi génn nañ woor wala déet. waa Soxna Penda comme ni ko lislaam jànglee rek ndax lislaam nee na la sart yi laa la tegal pour soo gisee weer wi bu boobaa mën ngaa woor comme ni mu amee ci dog ndax bu demee ba weer bi mot léegi si moom tamit sart yooyu la tegal comme léegi si moom dem nañu fekk ñu fi ñeenti surut yooyu te saxbaan bi moom tamit motut li nga xam ne nii mooy 30 jours bu boobaa bu nekkee 29 nañ mot li 30 yi bu fekkee ne tamit dafa am ay sikki saka ki nga xam ne nii moom mooy nekk na ku maandu kenn xamu ko ci caaxaan moom tamit mu ñëw ne gis na weer bi bu boobaa moom tamit du tax ñu woor comme ni nga xam ne nii moom la amee ci dog bu fekkee des na lu dul weeru sawaal feeñ bu boobaa kenn nit bu ko gisee wax ko moom day kori noonu lay amee fii moom tamit kenn nit su ko gisee moom day woor mais du tax nit ñi woor ba tey. moom kenn su ko gisee moom kese bu ko neexee mu woor. waaw mais tax ñu woor fekk dalil bi ñuy tënku ni leerul. boobaa duñu wax. jërëjëf kàddu yi leer na macha allah yaakaar naa ne ñun ñëpp ñu koy seetaan ñoo ko déggandoo ñu ànd nag moom ba tey ci question bi nga xamante mooy kañ la ñuy commencé koor ba tey suñu 4e question dañ koy posé Soxna Aïssa tey ba ñu doon leeralal ki nga xamante ne nii dafa koor te ki nga xamante ne nii day barkeelu comme ni ñu koy waxee ne dañuy gàttandu comme weeru koor woor koo xamante ne nii dafa woor ñaari fan ñetti fan ñeenti fan yoo xam ne daf ko jokkale ci avant koor gi fa loolu ate bi lan la dafa araam wala dafa dagan. waaw Soxna Penda xam nga am na ñoo xamante ni sambal mu dikkee dañuy woor pour teeru li nga xamante ni mooy weeru koor léegi nag buñ demee ba nga xamante ni koor gi des na ñaari fan wala benn fan foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere koo xam ne dafay woor nee na koor gi mu desee benn fan wala ñaari fan foofu dafa tere ko fa woor waaye bu fekkee koo xamante ni dafa am bor boo xam ne da ko war a fay mu dem ba sës rek si koor gi nga xam te ñaari fan rek wala benn fan moo ci des su boobaa kooku moom may nañ ko mu woor kon bu fekkee ku war a fay bor la ñaari fan yooyu wala benn fan mu des ci koor gi kooku dinañ ko may mu woor waaye bu fekkee nag koo xam day barkeeru moom du dagan mu woor foofu. foofu woor fi dafa xaraam. dafa xaraam si nga xamante ni yor bor waaye nga xamante ni boru koor la war a fay moom dagan na mu woor foofu. jëmmi barkeeru araam mën nañ kaa def. déedéet jëmmi barkeeru moom mun ñu ko woor foofu parce que yonent bi moo ko tere. comme ça dama ndax jëmmi barkeelu araamut spécial ñu def ko pas distance. waaw jëmmi barkeeru araamut mais diggante boobu si la araame pour ñu woor ko. diggante boobu daal waaw ko dafa araam. daganaluñ ko daal daganal. waaw ba tey ñu ngi jaajëfal Soxna Aïssa tontu yi am na solo macha allah leer na tamit yaakaar naa ne ci képp koo xamante ne ni mu ñuy seetaan ànd ak ñun ci télé bu mag bi nga xamante ne ni mooy Baol Média Production. ba tey ñu ànd ak yéen ci seen émission bi ba tey rek di jox suñu yaay suñu xarit muy yaa ami fàttewuñu ko xam nga rek affaire yi ñu tenkoon moo tax tuddaale wuñ ko ci bi mais fàttewuñ ko mu ngi suñu xel mu nekk yaay ju baax yaay ju responsable yoo xam ne dafa bëgg ay njaboot xamewul kii la jur wala kii la jur bu ñëwee këram ñëpp lay boole def comme ni nga xamante ni moom la def doom ñu ngi koy jaajëfal te di ko nuyu ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci émission bi ba tey génnaguñ ci dañuy tourné waat rek ci Soxna Xadi laaj ko ki nga xamante ne nii mataa yajuuzu sawmu yawmul lazii nasukku fiihi koor gi nga xamante ne nii dañ ci bés bi nga xamante ne nii dañ cee sikki saka pour ñu woor ci boobu loolu naka lañ koy woore ak ban ate moo si nekk. waa Soxna Penda di la jaajëfal ci laaj bi di ko tontu tamit di ànd ak li nga xam ne nii mooy mbégte laaj bi nga xam ne nii mooy bés bi nga xam ne nii dañuy sikki saka ndax bés boobu war nañ cee woor bés bi nga xam ne ni dañ ciy sikki saka kenn waru cee woor googu sax dafay mujjee nekk loo xam ne ni dañ koy sib koo xam ne nii woor na ci mu woor gi day mujjee nekk day nekk karaaxiya boo xam ne ni dafay mujjee nekk loo xam ne nii day araam ndax bés bi nga xam ne nii ñii nee nañ gis nañ weer bi ñii ne gisuñu weer bi te weer bi motagul salaasun bu boobaa weer boobu bés boobu kenn du ci woor ndax boo demee ca xadisu Ibnu Yaasir yal na leen yàlla gërëm ñoom ñaar mu ngay wax ca xadis ba naa képp koo xam ne nii woor nga bés bi nga xam ne nii dañ ciy sikki saka bu boobaa mooy nga ki nga xam ne nii mooy ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam kon bés bi nga xam ne nii dañ ciy sikki saka Soxna Penda bés boobu kenn du ci woor. léegi comme ça boo xamante ne am nañu rambaxle comme man oppal nga xam ne ànduloo àdduna jéggul ci kàddu gi jékki nañ rek jógee fee rek ñoom xamuñu ndax sikki saka nañ ci wala lii jik rek woor ndax seen koor googu dinañ ko nangu wala
fekk ñoom xam nañ wala xamuñu. non comprendre lu ne jour bi kenn waru cee woor comme ça dañuy sikki saka ndax tey dina woor weer bi dina feeñ ak du feeñ ñoom ñu ne dañ ciy woor ndax ñooñu seen koor googu ci weeru koor bi lay bokk wala. mais ñoom est-ce que balaa ñuy ñoom leer na leen ne am na ñoo xam ne nii laajte nañu ndax ñoom weer bi feeñ na wala weer bi feeñul. non jotuñu laajte comme ni ma la wax sànq sama classe bi oppal nga xam ne nii dégg rek teel na dam na dikk rek daal di commencé koor yoo xamante ne nii xamoo ndax weer bi feeñ na wala feeñ xam nga mën nañ ko sikki sax luñ njëkk a commencé koor comme ni Makka ay Italie ay affaire yooyu noonu bu fekkee ñooñu lañ àndal seen koor googu dina baax wala déet. waa bu fekkee ne ñooñu dañoo ñëw rek yëgoo ñu ak nit ñi naan weer bi feeñ na ñi ne weer bi feeñut te ñoom ñu ñëw koor bu boobaa ñoom koor googu dañ koy sib mais ñoom après ndax ñoom xamuñu ci dara donte nag koor gi dina weer mais après su passé ñoom dañ koy fay donte nag woor bi dina weer ndax dañ koo sib te sib bu ñu ko waxee mooy li nga xam ne nii soo ko bayee moo gën mais soo ko defee tamit dara du la ca fekk te moom yëgoowut ak nit ñi dafa waroon a laaj avant muy woor dafa waroon a laaj weer bi feeñ na ndax weer bi feeñut kon moom daa ñëw rek daal di woor li gënoon mooy mu laajte donte ne sax ay daan sax du ko ca fekk mais li gënoon mooy mu laajte kon koor googu noonu du bokk ci li nga xam ne nii mooy Ramadan bi. jërëjëf kàddu yi defe naa ne leer na ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci seen émission Wassaya Ramadan muy ndenkaane koor di ànd ak yéen ci télé bu mag bi di Baol Média Production di jaajëfal képp koo xamante ne mu ñuy seetaan ànd rek suñu dernière question dañ koy terminer ci nga xam ne mooy Aïssa Faye di la laaj ki nga xamante ne nii dafa yéex a fay ndax fay googu dina dafa yéex a fay ba koor gi ñëw ndax fay googu noonu dina dagan ci moom waaw wala déet wala da ci am ay daan. waa soxna Penda ki nga xamante ni dafa am boru koor war koo fay ko ba koor gi dikkaat kooku nan lay def bu fekkee dafa topp nafsoom war a fay ba koor gi di fayul kooku dafay woor koor gi nga xamante ni moo teew léegi bu ñu demee ba weeru koor yi passé si lay fay bor bi nga xamante ni moom la amoon si koor gu jiitu ga waaye nag muy dog dafay joxe fidya mooy chaque ngoon dafay lexal ki nga xamante ni mooy miskin mooy ko xam dafa ñàkk daf koy lexal parce que moom moo ko tey mais bu fekkee nga xamante ni tey ko xaj na dafa am ngan si diggante bi war a fay ba weeru koor wi dikk fekk am na bor kon su boobaa kooku tamit dafay woor weer wi nga xamante ni moo teew su koor gi passé mu daal di fay muy fay tamit dara du ko war parce que moom teyu ko ngan moo ko def si diggante bi. jërëjëf tontu bi leer na mais yaakaar naa ne question bi dina egg si yaa Fatou nga xamante ne ni moom koor dañuy daw lu bari di leen jaajëfal yéen yi nga xamante ne yéen leen àndaloon yi nga xam ne mooy Baol Média Production dañu seetaan. ak kon xam naa dañuy daaneel fii ginnaaw bi ñu sante suñu ñaari waajur di sant tamit ñi nga xam ne nii moo jiite Baol Média Production mooy suñu mag suñu xarit Alhaji Faye di ko ñaanal tamit yal na ko yàlla taxawu ba fépp fu mu bëgg a egg tamit yal na ko fa yàlla eggale di sant tamit ki nga xam ne nii mooy Bas ak Elas ak Mumu Masoul di leen sant taxul tamit ñu fàtte suñu yaay suñu xarit mooy mama Ami moom nga xam ne côté bu ne taxawoon nañ fa yaatal ñu tamit ci këram saa ñu demee daanaka day mel ni ña fa dekk ñoo yem taxul ñu fàtte ko di ko ñaanal tamit yàlla saxal ko ci suñu kanam mu toog tamit ba fàkke li nga xam ne nii mooy suñu njëriñ kon xam naa dañuy daanele fii di leen wax kon bu beneen yoon incha allah mooy dàq sonn pen jërëjëf Khady macha allah yal na yàlla barkeel la te yokk xam-xam bi fi nga bëgg a jéggi yëpp mu yeggal la fa incha allah kon soxna Aïssa tafaddali. waaw soxna Penda ginnaaw ba ñu sant yàlla bi nga xamante ni mooy may kattan bi ñu mën a toog fii def li nga xamante ni mooy émission bi di wax ne lépp lu si jub rek yàlla sunu borom la waaye lépp lu si dëng rek sunu matadi la sunu ñàkk a xam di ñaan yàlla sunu borom mu jégal ñu ginnaaw loolu maa ngi sant sama waajur wu jigéen di ko ñaanal fanu gudd ak wér gi yaram waaye di ñaanal sama waajur wu góor fa mu dem dàqal ko fu mu jógee yërmande yàlla si kawam waaye di ñaanal sama borom kër sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak fanu gudd ak wér gi yaram moom Mouhamadou Nourayni Ndour waaye tamit di sant ki nga xamante ni mooy Elas Pro National di moom mi nga xamante ni moo nekk si caméraman bi ak Bachir Faye waaye tamit di sant technicien bi DJ Momo ak Elas ñi moom mi nga xamante ni moo yor son bi di santaat képp koo xamante ni mu ngi seetaan BMP TV rawatina émission bi nga xamante ni mooy Wassaya Ramadan waaye tamit di nuyuwaat di jaajëfal sunu ñaari ñi nga xamante ni ñoom laa baqal émission bi muy soxna Penda ak soxna Khady maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant bu baax di wax ne wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. tey ñu ngi leen di jaajëfal soxna Aïssa ak Khady Diatou Ngom ñi nga xamante ñoom laa àndaloon tey ñoo nekkoon sama invité ci nga xamante ni mooy Wassaya Ramadan muy ndenkaane koor
ginnaaw bañ sante yàlla tamit julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur daanaka lépp tey nu ñu mel tey ba toog fii nii ñoom la amuñu seen fay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom di sant suñu cameraman yi nga xamante ne nii ñoom lañ àndaloon muy Alaaji Fay di jëm moo borom son yi Elas borom montage yi ak Bachirou Fay di leen ñaanal tawféex di leen jox dig daje talaata ànd rek incha allah ci ànd ak yéen ak suñu ñaari invité yi nga xam ne mooy Khady ak Aïssa di nuyu képp koo xamante ne mu ngi ñu doon seetaan ci Baol Média Production di leen wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu